dal leen ak jàmm ñu xëy tàqaan di yéenekaay xëyandoo naka tàmbale ko l'évidence yéenekaay daanaka nag yéenekaay boo ubbi rek la nga caay gis rek moo di waxu manifestation bi nga xamante ni dañ koo tere yéenekaay bi ne ana ren nag la leaderu coalition Yewwi Askan Wi naka di faxel naka ndax jamono ji naka ñoom war nañoo amal ab conférence de presse bu 11h jotee gannaaw naka bi préfet interdire naka boobu les manifestation kon naka tey ji am na ci loo xamante ni gars yi ñoo ngi koy xiini mi naka ci biir dëkk bi ndax manifestation boobee dañ koo tere laas yéenekaay ne manifestation boobee nga xamante ni ci waa coalition Yewwi Askan namoon nañ ko amal fépp daanaka ci réew mi nag jàpp leen préfet nag daal dinañoo tere lépp effacé nañu lépp nag loolee la yéenekaay bi xëy fësale ne manifestation moom du am si dëkk bi loolee nag di dogalu préfet gannaaw bi nga xamante ni si waa coalition Yewwi Askan Wi sàkk woon nañu ko Sud Quotidien ca la des tey xam ne nag manifestation boobee nag autorisé wuñ ko de opposition boobee nag bu saa si tembe nag ñoom waxaguñ ci mbir mi lu mel nag moo tax yéenekaay bi ne nekk ni ko 11h bu jotee nag daanu amal ab conférence de presse ngir wax mbir mi nag yéenekaay bi ne am na lu mu ciy tiit nag avis de tempête la ko duppee ndax yéenekaay bi nee na mercredi de tous les dangers maanaam lu ne mun na cee xew sauf que nag ñu dem ba dernier minute nag ñu am leneen loo xamante ni soppar ñi ko nag tukkee si rek ci coalition Yewwi Askan Wi waaye ba saa si tembe am na ci loo xamante ni warees nañ ko mun a tiit ndax manifestation boobee kenn autorisé wu ko Vox Populi ne manifestation boobee nag jàpp leen préfet nag lànk nañu mbir mi loolee tax nag mu duppee ko ni préfet nag ñoom en bloc contre Yewwi Askan Wi ñi njëkk a contre Yewwi Askan Wi moo di préfet ndax manifestation yi bu ñu nama amal nag dal dinañ koy tere ba mu jeex tàkk bés bi le jour ne nag am na li siy xeeñ loo xamante ni neexul de ça sent le dégel boobee nag la yéenekaay bi xëy fësale ndax coalition boobee nag tere nañ leen li nga xamante ni moo di manifestation bi Yewwi Askan Wi moo ngay annoncé ab conférence de presse Guy Marius Sagna moom ci jamono jooju am na liberté maanaam bàyyi nañ ko benn weer lañ ko daan rek loo xamante ni si du ko dal dee tëdd yéenekaay bi di kat na ci li nga xamante ni moom la préfet dal dee tiit ndax jàpp nañ ne naka mbir moomee am na jëfkatu ñaawteef yoo xamante ni mun nañ cee rax ba def naka si noonu loolee moo tax naka bokk na ci ñu dal dee tere boobu les manifestations Yewwi dans le flou noonu la Walfadjri yéenekaay xëy fësale nag Walfadjri yéenekaay ne Yewwi Askan Wi jamono ji nag si ab xiini mbiri dëgg lañ ne xamoo fi seen ndeyjoor ndax seeni manifestation naka préfet nee na leen du fi amee Le Quotidien yéenekaay ne loolee nag moo tax leaderu Pastef bii di Ousmane Sonko naka joxe rendez-vous niki tey ji naka ngir amal ab conférence de presse ngir war a wax ana lan la war a wax ak li muy wax kan la ko jëmale loolee lépp naka yéenekaay bi dëx na see dikkaat te xam ne naka 11h bu jotee daanu amal seen point de presse ngir rek addu ci tolluwaay wi ak gannaaw manifestation bi nga xamante ni bëgg nañ ko amal te préfet ne leen lii moom du fi amee le mandat yéenekaay ne li am bu des mooy manifestation Yewwi Askan Wi Macky Sall naka moo ngi si trasu Condé gannaaw bi nga xamante ni ci daanaka moo ngi doxinu dictateur boo xamante ni lu ne rek mu bugg koo tere léegi ko ne préfet naka jàppale naka bépp demande bu nga xamante ni waa coalition Yewwi Askan Wi xaatimoon nañ ko ba dugal ko rek ngir amal ab manifestation loolee moom nee nañ ko taret nee na leen nag manifestation du fi amee ndax fi dëkk bi toll naka ragal nañ ñu bëree loo xamante ni si mun naa jaaree am rek ci manifestation yi te loolee bëgguñ mu am loolee tax naka préfet yi ñoom ñëpp nag àndandoo maasandoo xotti mboolem demande yi nga xamante ni waa coalition Yewwi Askan Wi dugaloon nañ ko ngir amal ab manifestation ba ña ca rax ak ña ca bokkut ak ñaay gàmmoo ak ñaay raas jéem naka ñu duppee leen ay force spéciale te yoon tegoon leen loxo ña nga xamante ni gisaguñ leen nag ab mandat d'arrêt nag lañ leen dal dee lancé bokk na ci ñoom naka juróom-ñett ñoo xamante ni fi mu ne nii fu ñu leen gis rek naan leen nañ ciix ndax force spéciale bokk na ñooñu nga xamante ni dañ doon jéem a créer ay ndëli ngir taal naka centrale bi nekk foofee naka ca Cap des Biches ñoom nag bu saa ci temee am na ci ñoo xamante ni yoon mu ngi leen di topp ngir atte yéenekaay bi xel na see dikkaat di l'Observateur yéenekaay bi ne complot boobee naka jàppale naka état ak terrorisme 8 mandat d'arrêt lancé nañ ko ñooñee l'info yéenekaay dikkaat ci leneen gannaaw bi nga xamante ni si génn kaso moom Ahmed Aïdara naka dikki démb mu janook taskatu xibaar yi daanaka nag lu mu yëkkut Macky Sall ak nguuram na ko fàtte moom Ahmed Aïdara la mu xamal Macky Sall nee na ko réew mi moomoo ko te sa mbokk moomuñu ko ñëpp ko bokk kon nag munoo fee jaay doole kenn ragalu la fi loolee di ay kàddu Ahmed Aïdara ni ki démb gannaaw bu mu ko libéré mu amal janook taskatu xibaar yi ñu bàyyi politique bi te wax ci leneen xëus naka dem ci libération yéenekaay moom mi nga xamante ni dafa tegee ne politique bi te wax jafe-jafe askan wi jàpp leen nag jamono ji nga xamante ni Sénégal coow laa ngi fi ne cobbooy ak waxu politique ci jamono joojeen moom gone yaa ngay faatu ca géej ga de ubbil yéenekaay bi nee na nag ca Lac Rose la ñu demoon beñaat boobee nag élèves yi mujjee judd ab xiini miin ab drame boo xamante ni kenn mu nee su ko wax ndax du tolloo ko juróomi élèves yoo xamante ni ñoom ñëpp nag ñoo mujjee labee foofee ba ñàkk seenu bakkan ñenn ñi nag ay candidat la woon BFM lañ doon def ba ñu paree nag ca la ñu dem ca place boobee nag laataa ñuy lab nag jàpp leen nag juróomi doomi aadama yoo xamante ni si jamono ji nag ñoom ñëpp nag foofu lañ jaare ñàkk seenu pa bakkan nag gannaaw nag ba ñu demee foofu ca Lac Rose jàpp ci Wafone Pël yéenekaay bi nga xamante ni moo di Libération moo ngi desaat ci mbir mi tey xam ne nag donte nag am na juróom ñu dee waaye am na ñoo xamante ni ba saa si tembe ñoo ngi leen di wër gisaguñu leen cay lii fu ñu koy waxee te si jamono jojee moom yenn ci plage yu faree foofee nag dañ koo tere waaye terewul gune yi moom ñoo ngi koy sànjaafu di fa sango ba am ñu si ñàkk seenu bakkan cay Sénégal te ñoo wax ci gune yi ñàkk seenu bakkan ci géej gi li rek te bàyyi waxu politique bi ñu dëkkee si askan wi kon gaañi ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg